bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi alladi allama bilqalam allama al insana ma lam yaalam wasalaatu wasalaamu ala man unsila alayhi nuun walxalam wa ma yasuruun wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla mi nga xam ne moo xamle jaare ko ci xalima xamal doomu aadama lu mu xamutoon waaye maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne ci moom lañ wàcce nuun wal xalam giñ ci bikk ak li bikk di bind julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nu am mbégte toog fii fas yéene ànd ak yéen ci jataay boo xam ne dafay jëm ci xasida muy ñu war a waxtaane xeetu xasida yi ak naka lañ ko war a mën a jëfandikoo naka lañ ko war a jànge loolu nag bala ñoo tàmbali danañ taarif lan mooy xasaayit lan mooy xasida soo ko ñëw nag ci xeetu xasida yi xasida danañ ko indi ci baat bi rekk ci étymologie waaye danañ ko indi ci istilaax te mooy ñi nga xam ne xam-xamu arut da leen a ñor ñoom définition biñ ci joxe waaye nun fii ci biir murit gi bu ñu waxee xasida dégg-dégg bi ñu ci am ak jubluwaay bi ñu ci am danañ ci ñëw kon xasaayit baatub jamu la maanaa pluriel la benn baat bi mooy xasida mooy singulier bi baat bi nag mi ngi jógee ci xasada jublu na yaqsudu dana jublu alxasdu ak jublu su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax ci loxa ci étymologie moo xam way la wala wesar bu dee ci istilaa nag ñoom dañu wax ne xasida mooy lu mat ñetti bayit jëm kaw loolu benn riwaaya la ci am na ñu ne mooy lu mat juróom-ñaari bayit jëm kaw am ñu ne lu mat fukki bayit jëm kaw am ñu ne lu mat fukki bayit ak juróom benn jëm kaw loolu mooy xasida boobu nag mooy almashhur mooy bi gën a siiw ba noppi nag doon lu nu peese ci balance u arab yi nga xam ne fukk ak juróom benn lañ su ëppee balance bañ ko teg ëpp guñ nanguwul ci ñoom du baax bu manqué guñ ko nanguwul ci ñoom du baax balance yooyu ñuy nattee nag mooy bahru yi bahru tawil bahrul madid bahrul basit bahrul waafir kaamil ba fukki bahru yi ak juróom benn mat kon xasaayid wala xasida mooy lu mat fukki bayit juróom benn jëm kaw loolu mooy almashhur mooy li gën a siiw kon fal xasidatu hiya mansumatun xusidat mooy ay wax yu nit ki di wax nose ko di ci wax yëg-yëgam te jubluwaayam di ci feeñ kon xasida mooy ay wax yu nit ki def di ci wax yëg-yëgam te nose ko te jubluwaayam di ci feeñ léeg-léegi am na lu ñuy wax an nasmu mooy wax joo xam dañ koo peese nga xam ne mën nga koo neexantal da nga ko mën a neexantal am na lu ñuy wax ashihru hiya al kalaamu al muxafi ala tariqatin maxsuusin bil xasdi léeg-léeg it xasida nekk wesar mooy lu ñuy wax an nasr nga xam ne kenn jéemu ko peese wala ngay takk ñaata bind la
waaye ci biir an nasr nag dafa am lu ñuy wax as-saj'u te mooy tolloole sëriñ bi li ëpp ci ay nasroom dafa day am as-saj'u kon lii mooy xasida waaye da ngay gis ne ay bayit ñooy formé wu xasida mën a am bu dee benn bayit ñu ngi koy tuddee mufrad wala yatim bu dee ñaari bayit ñu ngi koy tuddee natfa wala tawmaani bu ko defee nag ñi ne xasida mooy ñetti bayit jëm kaw ñooñu kon lu weesu ñetti bayit xasida lañu koy tuddee ñu ne juróom-ñaari bayit jëm kaw lu weesu juróom-ñaari bayit jëm kaw xasida lañu koy tuddee ñu ne fukki bayit jëm kaw lu weesu fukki bayit moom lañu koy tuddee ñu ne fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw lu ko weesu xasida lañu koy tuddee loolu mooy xasida sëñ bi nag léeg-léeg nga gis kon am na lu ñu tuddee xitaa mooy lu weesu ñaari bayit ba noppi te àggul ci xasida loolu xitaa lañ koy wooyee léegi-léegi sëñ bi nga gis ci ay xasidaam lu mu tuddee xitaa kon loolu mooy xasida su ko defee nag nun nag fii suñu waxee xasida ci milieu murid bi ñi ngi ci jublu mbindum Sëriñ Tuubaa yi mu way wala mooy sar ko jëmale ko ci yàlla di ko tagg di ko sant di ci tuub di ko ci jéggalu di ci toroxlu ci kanamu boroomam di ci wane ubudiyatam waaye fii bu ñu waxee xasida mooy li Sëriñ Tuubaa bind jëmale ko ci yàlla di ko ci wétal ak di ko ci tudd muy zikrullah ak yi mu def jëmale ko ci def ko ngir jihaad ci yoonu yàlla ak yi mu bind moo xam way la wala wesar la def ko ngir ñaan yàlla muy yi mu def jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg di julli ci moom di jaayanteeg moom di ci leeral sunnaam di ko ci haddiyal di ko ci bigal di ko ci liggéeyal te mooy liggéey boobu nga xam ne moom lay wax ne axdimuhu bin nasmi wa nasri maa dumtu xaadiran alal kalaami waaye bu ñu waxee xasiida ci milieu murid bii mooy yi Sëñ Tuubaa bind moo xam way la wala wesar la jëmale ko ci jullit ñi di leen ñaanal di leen laabire di leen dénk muy lu ñuy jàng di ko jaamu yàlla di ci sàkkoo jege yàlla di ci sàkko tiyaaba muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di merloo seytaane fu ñu koy jàngee mu doon lu gaaw lool ci defar nit ki ak àggale ko ci yàlla waaye xasida yi bokk ci kaawteefu sunu borom yi waaye bokkit ci muxjisaatil mutaaxira ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama da ngay gis sëñ bi naan waccal haadihi alxuruf bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baaraka min ayatika wa muxjisaatihil mutaaxira moo tax sëñ bi nee na mbooleem lim bind tàmbalee ko ci xaama jay sa sin te mooy 1895 yuy dem ci géej gi ba ci mujjantaloog bak sa sin ca gànnaar fukki at yooyu sëñ Tuubaa nee na lépp lim ci bind mi ngi bokk ci kimtaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak kawte fi suñu borom kon képp kuy jàng xasiida yi sëñ Tuubaa yi yaa ngi tudd yàlla yaa ngi sant yàlla yaa ngi wétal yàlla yaa ngi jéggulu yàlla yaa ngi tuubal yàlla yaa ngi ñaan yàlla waaye yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yaa ngi ñaanal jullit ñi bari na nag ay tur kon yii mooy xasiida Sëñ Tuubaa yi moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Masri nee na raaxat xasaiduhu wa raaxa kalaamuhu fa bi lafsihi dur nasim li man naqal loolu yépp ci xasiida yi la jëm nee na xasaiduhu xad axjalat kulla munshiin tawaalifuhu minha stabaana almasailu bi fiqhin wa tawxidin atat maxa tasawufi salaalima yarqaha labibun wa aqilu loolu mooy mbindum Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy xasidaam yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane moo tax Cheikh Ibrahima Diop nee na walahu xasaidu xat wanat an misliha ahlul xijaasi wa man bi kulli mawaadi
sëñ Tuubaa daal am na ay xasiida yoo xam ne xasiida yu mel noonu ñooñ ijaas ak fu waay mën a nekk ci barab bu mën a doon lottu nga ci xasiida yooyu. xasiida yooyu nag dafa nekk ay xaaj nekk ay xeet. am na ci yoo xam ne nii tudd yàlla képp moo ko tax a jóg dikkar la. am na ci xasiida yoo xam ne sant yàlla képp rekk dong moo ko tax a jóg. am na ci xasiida yoo xam ne jihaad rekk moo ko tax a jóg. am na ci xasiida yoo xam ne ñaan rekk moo ko tax a jóg. am na ci yoo xam ne toroxlul yàlla rekk moo ko tax a jóg. am na ci yooyu tawassul moo ko tax a jóg. am na ci yooyu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yu rafet moo ko tax a jóg. waaye am na ci yoo xam ne julli ci yonent bi képp moo ko tax a jóg. waaye am na ci yooyu tagg yonent bi yuñ mixé la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye am na ci yooyu julli ci yonent bi la yu ñu mixé ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. liyamtidaahun bis salaati musijaa usalli alayhi bi mathin mulih bi madihin mulih. am na xasid yooyu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg ak tagg yàlla ak tagg yonent bi. waaye noonu la amee xasid yoo xam ne ko tax a jóg mooy at tahaddusu bi ni'mati sant xéewal yi ko suñ borom def mu di ko tudd. am na ci yoo xam ne nag laabir rek ak dénkaane ak ay joxe orientation moo ko tax a jóg. am na ci yoo xam ne déeyaale ak yàlla moo ko tax a jóg. am na ci yooyu sant yàlla moo ko tax a jóg. am na ci yoo xam ne tuub moo ko tax a jóg. am na ci yoo xam ne jéggulu yàlla moo ko tax a jóg. yooyu yëpp ci xeetu xasiida yi la. am na nag yoo xam ne sëñ bi dafoo mixé nga xam ne day boole tagg ak sant yàlla. loolu lu mel ne muqaddamatul amdah xasiida la goog tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant suñ borom ñaar yooyu la ci sëñ bi boole. te loolu sëñ ci baa da ko waxal boppam nee na ila nabi wajaxtu matxan musija bi sukri waxoo bil amaani imtisaja. jëmale naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tagg yoo xam ne dama koo jaxase dama koo kooj dama koo mixé ak sant. te xasiida yooyu nag dafa mixé wu ak sécurité. xasiida cant yooyu wax naa ko sànq ci muqaddimat am daa moo tax sëñ bi ne xasattu sukurallahi sukuran mutayyiban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. maa ngi am intention am ak juglu ci sant yàlla ci biir xasiida muqaddimat am daa gi cant gu teey waaye may waxanteeg yonent bi nag ci ay jikkoom ak ni ko yàlla bind. loolu tagg la. katabtu wa xasdi sukur rabbi muxaatiban liman xubbuhu an kadkali sax saxat dunya danka. kon mi ngi noonu. kon gis nga am na xasiida yoo xam ne tagg yonent bi ak sant yàlla tagg yonent bi ak sant ko. waaye noonu la amee xasiida yoo xam ni xasiida yi tagg la ak julli ci yonent bi. lu mel ne Bichri tagg ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. ni mu ko waxee liyamtidaahun bis salaati musija. am naa xay xasiida tagg yoo xam ne dama ko mixé ak julli ci yonent bi wa hamdi rabbiya wa sukriyam tasaja. am na xasiida yooyu ci xeetu xasiida yi sëriñ bi da ciy boole sant yàlla ak déeyaale ak suñ borom. lu mel ne wa kaane xaqan sant yàllaa ngi ci waaye déeyaale ak suñ borom mi ngi ci waaye ñaan suñ borom mi ngi ci. ñett yépp su ma bañ toon guddal danaa leeral ni ko sëñ bi indee ci biir xasiida ak wa kaane xaqan. noonu la amee ay xeetu xasiida yoo xam ne li ko tax a jug mooy ñaan ak tawasul. lu mel ne sindidi ci la bokk. lu mel ne tuxfatul mutadarrihina yooyu yépp ñaan ak tawasul moo ko tax a jóg. am na yoo xam ne nag da ciy tagg yonent bi di ci sant yàlla wax naa ko sànq. am na ci yoo xam ne nag li ko tax a jóg mooy sant yàlla rek ci xéewal yi ko sunu borom defal. am na ci xasidaam gu wax naan xasattu fi hada nasmi sukura rabbi ala ma awlaani min an niami saaxiriyati wal baatinati.
mu ne way wii li tax ma def ko mooy sant saa boroom ci xéewal yi ma jox ci xéewal yi feeñ ak xéewal yi nëbbu am na ci yooyu ci xasiida yi ci xeetu xasiida yi sëñ bi daf ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye en même temps mu ci sant yàlla lu mel ne xasiida ak Nuuru Daarayni ñaar yooyu moo ko tax a jóg julli ci yonent bi sant sun borom am na yoo xam ne nag ñaan ak cant la ciy boole loolu ba tey ci xeetu xasiida lay ñaan yàlla ak sant sun borom lu mel ne xasiida ak Matlabul Fawzayni ñaan ak sant moo ko tax a jóg waaye am na ci xasiida yoo xam ne sant yàlla képp rek moo ko tax a jóg waaye nag ci biir cant googu ci xasiiday cant yi day ñaari xeet am na xasiida yoo xam ne sëñ bi da ko def ngir sant ci état bu géej gi ak xasiida yoo xam ne sëñ bi da ko def ngir cant ginnaaw géej gi ñoo bokk nag di xasiiday cant mais continuer cant gi bokkuñu xasiida géej gu ngeen gis muy xasiida ak cant lu mel ne asiiru cant ko tax a jóg lu mel ne rumna yu bari cant moo ko tax a jóg waaye cant googu bokkut ak xasiida yi nga xam ne sëñ bi da ko def ginnaaw géej gi di sant bu dee xasiiday géej gi mooy lan assukru ala ma yusbiru alayhi sun borom teg la nattu nga gërëm nattu ba gërëm balaa ba di ci sant yàlla di ci delloo yàlla njukkal bu dee xasiiday géej gi cant googu la bu dee xasiiday ginnaaw géej gi nag yu cant yi moom sëñ bi da ciy cant xéewal gi ko suñu borom defal léegi-léegi mu ci tudd xéewal yooyu di def at tahaddusu bi nixmati moo tax ñaari xeetu cant yooyu jar naa xàmmee cant gi nga xam ne xéewal la gu la suñu borom defal la nga di ko ci sant wala suñ boroom xéewal yi mu la def nga di ko tudd di ko ci sant ak cant gi nga xam ne nag mooy xasiiday géej gi nga xam ne moom balaa yi ngay sant yàlla nattu yi ngay sant yàlla te mooy ashukru ala ma yusbiru alayhi xasiiday cant yooyu moo tax sëñ Tuubaa ne sintul xasaida lil wahaabi askuruhu biha wali xaada maa faaxa kulla masnooni wali xaada maa xat faaxa kulla masnooni man ndexe na peese na ay xasiida yoo xam ne nii dama ci sant sama borom mi nga xamee ne moo ma jox lu kawe bépp njortu sintul xasaida fiikum shaakiran ba ni mu jeexee sintu lahu xasaida shakuri walam yusal bi raafiin shakuri yooyu mooy xasiday cant yi mbooleem xasiday géej gi daa bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ bi da ciy sant yàlla jaare ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mbooleem xasiday géej gi sant yàlla jaare ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xasiday géej gi moom itam sukkurullaahi alal balaayi moom la xasiid yi nga xam ne mooy xasiid yi nga xam ne ginnaaw xama bokk seen tey xasiid ak sa cant yooyu xasiid ak at tahaddusu bi nixmati ndeke wa amma bi nixmati rabbika fa xadis kon xasiid yi ginnaaw géej gi yëpp yu sant yi mooy at tahaddusu bi nixmati moo tax sëñ Tuubaa wax ne inni muhaddisun una bi niamika isxuttani wa kunta lii moo tax mu naan sakartu ala nabi muhaddisa maa xaadalii fa xaddisa maa ngi sant yàlla ci yorante bi di tudd xéewal gi ma suñu borom jox diirub suñu borom la ma womatee wax ne wa amma bi nixmati rabbika fa xaddis waaye nag am na beneen xeet bu weesoo xeet bii di xasri cant am na xasida yoo xam ni xasiday tudd yàlla képp rek la moo tax sëñ bi naan faasat xilaami bi dikrillaahi musamanin wa faasa alayya fi daarini wallaahi mboolem xasida yi nga gis ñu ne la ci xasaayidu fulk yi la bokk fulkul masoon mboolem xasida goo ci gis rek la ci ëpp xasida dikrillah
xasida rek tudd yàlla moo tax mu tuddee ko alfulkul masnuun al masnuun min dikril masnuun nga xam ne ci sikkar yu ñu ñoŋal ci la ko sëñ Tuubaa defaree te nag sëñ Tuubaa nee na sama làmmiñu tudd yàlla ak sama làmmiñu sant yàlla dañoo ànd ñoom ñaar di leer gu dëppoo ba àgg aras ak kursi yu lisaanu dikri wa sukriya rafaqa lil arshi wal kursi nuuran waafaqa kon tey bu ñu la bëggoon a wax ne lan mooy xasida yi tudd yàlla rek neel xasida boo gis ci fulkul masoon rek ci loolu la bokk yi ci ëpp ndax ci ak dikrul masoon la ko sëñ Tuubaa defee te moo ko waxal boppam al fulkul masoon al masnuux min dikril masoon am na ci xasida yoo xam ne jihaad rek moo ko tax a jóg ñeenti xeeti jihaad moo am ñett yépp sëñ Tuubaa pratique na ko ba mu des benn mooy jihaad gàdd fetal wala jaasi wala xeej di xeex waaye yeneen ñett yépp sëñ bi def na ko kon am na xasida yoo xam ne jihaad rek moo ko tax a jóg moo tax sëñ Tuubaa ne sintul xasaida awaaman mujahadatan liman bihi bixtuka masturan onida man de xanaa peese naa ay xasida ay at ngir lan mujahada ngir jihaad ngir jëmm yàlla mi nga xam ne jaay naa ko ñaar fukki yëf ak juróom-ñett kax muy nag loo xam ne dama ko yu limu la yuñ nëbbu yuñ suturaal kax bii moom la sëñ Tuubaa di junju ci wa kaana xaqan naan faaraxtu jumlatan min al mubaahi liman kafaaniya sawin nubaahi tàqalikoo naa ab lim yu daganoon ma tàqalikoo ak moom ngir jëmmi yàlla mi ma fegal ñiy bow askuruhu waxaadili ibdaala maa ngi koy sant ndax ba ma bàyyee loolu jumlatan min mubaahi ba ma ko bàyyee suñ borom jox na ma lu wottee loolu kama kafaanil harba wal jidaala yàlla fegal na ma guerre fegal na ma werante daal di ne subhanahu wa huwa alkarimu walhamid foofa la dëxëj nag kax gi boo jëlee baatu karimu ak xaadam dellu hamidu moo lay jox kax bi sëñ bi da way ci wakaane xaqan booba ñaar fukki mbir la ak juróom-ñett mooy jumlatal min bu baax yi waaye sëñ bi da ko mujj yokk ci juróom ba mu nekk laaj kon xasiida yi sëñ bi defar ngir jihaad moo tax yenn xasiida yi taxawaayu jihaad moo tax mu ne wali am daahi jaxalta ka jihaadi kulla mujahidin hadayta sajtihaad kama midaadi bihi wa xalimi jaalta misla asyufin wa asumi yow yàlla def nga sama xalima ak sama daa mu mel ne ay jaasi ak ay fett loola ci cadre xasiida yi jihaad yi la am na xasiida googu Sëñ Tuubaa bind ma ngay wax ci mujj ga naan sintu xasiidati tihi jihaada mujaddidan biha haada man de xanaa xasiida gii ngir jihaad muy xasiida ak laysal birru jahadtu xablu bil midaadi wal xalami li wacci man li raada kula man salam jihaad naa cëg njëkk ci sama xalima ak sama daa ngir jëmmi yàlla may jihaad sama xalima ak sama daa ngir jëmmi yàlla ma fegal képp kuy tooñ kon mi ngi noonu xasiida yooyu yëpp xasiida yi jihaad la am na xasiida gu mu wax naan haadihi xasiidatun biha jaadaltu ahlal kitaabi wa biha xaataltu te way wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hi asadu mu ne xasiida gii man Sëñ Tuubaa ci laa def mujaadala ak ahlul kitaab yahuudi ak nasraani ci xasiida gii laa doon xeex ak ñoom xasiida googu Sëñ Tuubaa naan nasaxtu yowmal arbaxaay fil buhuri xasiidatan misla ramahin fi nuhur sos naa bisub àllarba defar naa ci ak xasiida ci biir géej gi xasiida goo xam ne daa mel ne ay fett ci noon yi kon yii xeer la ci xeetu xasiida yi waaye nag am na yeneen xeet ci xasiida yi yoo xam ni xasiida yi xidma la xasaidul xidmiya lu mel ne bidaayatul xidma nga xam ne ñu bari dañ ci juum ndax tur wi da leen di nax bidaayatul xidma mooy tàmbali liggéey bi am na ñu jàpp ne mooy xasiida gi Sëñ Tuubaa njëkk bind déedéet loola Sëñ Tuubaa li tax
bidaayatul xidma mu tuddee ko bidaayatul xidma mbir la sëñ bi bind na ay xasida lu bari ay at yu bari soo ko sos bidaayatul xidma nag dafa ubbi paas bu bees xam nga biir dundu sëñ Tuubaa dafa am ay rupture bidaayatul xidma nag dafa am rupture bu amoon ba sëñ Tuubaa ubbi paas bu bees nag tàmbaliwaat leen nag moo tax mu tuddee xasida ga bidaayatul xidma xasida ga njëkk ginnaaw rupture boobu kenn ku ne xam na ne sëriñ bi ixtikaaf gi mu defoon fii ci jàkkay Daaru Xudoos avant muy dem ci géej gi dafa gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ixtikaaf bi mu doon def sëñ bi yonante bi ne ko ñetti weer moo dox sa digganteeg am ñeent fukki at te xutbu samaan duñ ko fal ko amul ñeent fukki at waaye yow dañu lay taxañal ñetti weer yooyu fal la bis ni ko tey xutbu samaan te lii Sëñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu nettali na ko te moo ne léeg-léegi ñi ngi am werante ci sëñ Tuubaa ban année la gane àddina moo ne wax jii de réglé na date de naissance sëñ Tuubaa ndax at mi sëñ Tuubaa defoon ixtikaaf ci jàkkee Daaru Xudoos xam nañ ko mag ñi bind nañ ko kon yent bi ne ko ñetti weer moo dox sa digganteeg am ñeent fukki at te loolu mi ngi ci atum bay sasin weeru kooru 1312 ci gàddaay gi la waaye li ñuy yitteel foofu mooy sëñ Tuubaa ne ko baax na lool waaye bëgg a bokk ci waa ahlu badrin yi mooy sama yitte ñu waxante foofu la ñu waxante nga xam may faral di wax ne yoonu géej gi jataay boobu mooy signature contrat bi gis nga bañ jugee ca jataay boobu muy kooruk bay sa sin sëriñ Tuubaa bindu fi bi genn xasida sawaal ga muy weeru korite wa sëñ Tuubaa bindu fi benn xasida digg wa sëñ Tuubaa bindu fi genn xasida weeru tabaski sëñ Tuubaa bindu fi genn xasida ñetti weer yooyu sëñ Tuubaa dafa téye loxoom bindul bi muharramu jay sa seen ak see nag muharramu 1313 la sëñ bi nag soo ko tàmbali liggéey bi xasida gi mu njëkk a def ginnaaw bi mu gisanteeg rasulullahi ca jàkkay Daaru Xudoos jii ba signature contrat bi géej gi am xasida gi mu njëkk a defar mooy bidaayatul xidma loolu moo tax mu tuddee ko bidaayatul xidma tàmbali liggéeyu géej gi kon moom itam ci xasida xidma yi la bokk te ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la am na benn taaya bu Sëñ Tuubaa wax ne haadihi taaya xaadimatun li rasulillahi kon xaside yi xeet yi dañoo bare te Sëñ Tuubaa waxal na boppam ne li ya'lama kulla man ta'allaqa bi annani tawajjahtu ila llahi taala bi tawaalifin takunu fiha naf'u lmuslimina walmuslimaati fi dunya wal axira wa anna jamiha ma katabtuhu fi xaybati albahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa baraka wa dikrun wa shukrun wa jihaadun la xayru wa lidalika manaxtu min naqalihi wa satartuhu Sëñ Tuubaa nee na mbooleem ku aju ci man na nga xam ne man Sëñ Tuubaa jublu naa ci yàlla ci ay taalif yoo xam ne nii danaa ci def njariñal ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi njariñal àddina ak alaxira waaye mboolem li ma bind ci géej gi lépp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la kon xasida géej gi ci liggéeyal yonent bi ci xidma boobu la bokk ak sant yàlla ak jihaad wax naa sant yàlla gi nag mooy asukru ala ma yusbiru alayhi kon xasida géej gi lii la moo tax mu ne lii moo tax nag ma tere ñu toxal ko ma suturaal ko muy xasida géej gi léegi nag foofu amaan na beneen jafe-jafe sëñ bi nee na xasida géej gi dama ko tuxal damaa tere ñu tuxal ko ma suturaal ko te ñuy gis xasida yoo xam ne ci xasida géej gi la dafa am lu ñuy wax tabyiidu maa nusikha minal xidam xasida géej gi ci ëpp sëñ bi da ko folli defaraat ko yooyu nag lañ jot tur yi nag moom tur yi la waaye sëñ bi defaraat na ko mën naa ci joxe misaal lu mel ne Jaalibatul Maraaxib sëñ Tuubaa ci géej gi la ko waaye bi ñuy jàng tey sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi da koo defaraat loolu mooy tabyiidu maa nusikha minal xidam sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li ma yàlla xéewaleel mooy sama xasida géej gi yëpp dafa tamponné maqaama gaa yu baax yi kon xasida cant yi wala xasida xidma yi ñu ngi noonu
xasida yu bari la ba ci muqaddamaat bii ma doon wax léegi rek sëñ bi wayaat na ko ci géej gi waaye dafa duggaat ci tabyidu maa nu fi xamiñal xidam sëñ Tuubaa way na ko ci Tuubaa gu njëkk ga way ko ci géej gi bi mu jugaatee ci géej gi nag ama xak sa sin sëñ bi wayaat ko mooy bi ñuy jàng ni tey bokk na ci xeetu xasida yoo xam ni sant yàlla rek ak tagg yàlla rek moo ko tax a jóg soo demee ci fi ñu wax miftaaxul muna wasuul fi sanaayi ala llaahi wa rasul xasida yooyu yépp tagg yàlla ak tagg yonent bi moo ko tax a jóg ak sant yàlla moo tax mu naan suxtu xasaida sana wa sukri walhamdulillahi hababi fikri màng naa ay xasiday tagg yàlla ak sant yàlla ci cantuk sukru ak cant yàlla ci cantuk alhamdu am na xasidi ci xeetu xasida yoo xam ne toroxlu yàlla rek moo ko tax a jóg sintul xasaida li waccikal karim tadarruan maa shukurin daayirim man de xanaa ay xasida ngir jëm yàlla ngir lan tadarruhan ngir toroxlu ànd ak cant gu dul dog am na xasida yoo xam ne nii xasiday ñaan la ci xeetu ñaan nag su'aalu talab wa su'aalu ibtihaal ñaari xeetu ñaan yépp mi ngi ci biir xasida yi sëñ bi xasida yi ñaan yi am na ci xasida yoo xam ne xasaidu tawhid la xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy wéetal yàlla rek te xasida yi wéetal yàlla yooyu moom itam ñaari xaaj la yi sëñ bi def ci biir géej gi ak yi mu def ci ginnaaw géej gi ñaari xeetu tawhid yooyu bokkuñu bu dee xasida yi nga xam ne ginnaaw géej gi la sëñ bi da ci wéetal yàlla te mooy xasida yi njaareem yi wala xasida yi nga xam ne moom sëñ bind ginnaaw xaama bak sin xasida yooyu tawhid bi ci sëñ bi def mooy tawhid bi mu jàngale sóoru sixaar sóoru subaan ca mawaahibul xuddoos xeetu tawhid boobu moom la indi ci xasida yi ginnaaw géej gi waaye nag bu dee xasida yi géej gi moom tawhid ju foor ju màgg ju rëy joo xam ne diggam ak boroom la moom la ci sëñ Tuubaa def ci biir géej gi te xasida yooyu sëñ bi def ci biir géej gi te muy xasida wéetal yàlla sëñ Tuubaa mi ngi ko def ci secret qul huwa allaahu ahad moo tax mu ne sintu bi sirri qul huwa allaahu ahad xasaa'ida tawhid indi man jihaat man nexe naa ay xasida yi tawhid ci secret qul huwa allaahu ahad kañ nga ko def indi man jihaat ba ma nekkee ci ñey diingat moo tax sëñ Tuubaa defar na ci tawhid yoo xam ne nii ñetti xeetu tawhid yoo xam ne ci xasida géej gi la kenn mësu koo dégg am na xasida yi tawhid yoo xam ne nii afdala tawhid la ko sëñ Tuubaa tuddee am na xasida yi tawhid yoo xam ne sëñ Tuubaa arfaxa tawhid la ko tuddee yooyu yëpp nag ay xeet la ci tawhid am na xeetu tawhid boo xam ne xaqiqata tawhid la ko sëñ Tuubaa tuddee yooyu yëpp ay xasida yu wéetal yàlla yoo xam ne nii ci secret qul huwa allaahu ahad la ko sëñ Tuubaa defee te ca loolu ci biir géej gi la moo tax xasida tawhid yooyu ci biir géej gi ak xasida tawhid yii ci ginnaaw géej gi ñoo bokk di xasida tawhid di wéetal yàlla waaye niveau bi tollewul moo tax sëñ Tuubaa naan tara xasaidi tawhidan li malikana shawahid al xaq man haatan li man baahu da nga gis sama xasida yi muy xasida yoo xam ne day wéetal suñu borom moo tax mu ne haajat xuluba jumlatal amlaaki xattiya fii tawhid aflaaki mboolem xolu malaaka yi sama borom yépp seen xol li ma bind jëmale ko ci wéetal yàlla loolu dafa yëngal xolu malaaka yi tara xasaidi tawhid yi munaqamatan fii filkunal waasihil masooni kon mi ngi noonu am na ci xasida yoo xam ne ni tagg yonent bi rek moo ko tax a jóg loolu ci xeetu xasida la xeetu xasida yooyu nga xam ne tagg yonent bi rek moo ko tax a jóg boo ko bëggee xam demal ci diwaanu saadatul muridina diwaanu saadatul muridina ya fa nekk yépp tagg yonent bi sallallahu alayhi moom la am na ci yoo xam ne nag ci biir diwaan boobu ci biir xasida yi tagg yooyu tagg yonent bi la ak sant yàlla am na ci yoo xam ne nii tagg yonent bi la ak sant yàlla moo tax mu ne ila nabi wajjahtu mathan musija bi sukri wa huwa bil amaani imtisaja jëmal naa yonent bi ay tagg yoo xam ne dama ko mixé ak sant yàlla tagg yooyu nag dafa mixé wu ak sécurité nee na da ànd ñeen ni amu li sukuur bi ma tee abdi til wara sukuur nee na li ma poussé daal mooy tagg yonent bi mooy sant suñ borom
am na ci xasida tagg yoo xam ne nii sëñ bi da ciy boole tagg yàlla ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alallaahi usni maadihan xayra mursalin damay tagg yàlla di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mii gën ci ñu yàlla yónni kon mi ngi noonu xasida tagg yi nag mi ngi noonu am na ci yoo xam ne ay way la am na ci yoo xam ne ay wasar la am dahu bin nasri wan nisaam maa dumtu xaadiran xalal kalaam sëñ Tuubaa ne damay tagg yonent bi ci wesar waaye di ko tagg ci ay way li feeg maa ngi mën a wax man sëñ Tuubaa kon mi ngi noonu sëñ bi tamit dañuy gis ne mbindam mi ay dimension la ay tolluwaay la ni sëñ Tuubaa di yéegee loolu dafay feeñ ci mbindam loolu mën nañ cee joxe misaal ci njëlbeenam da doon ñaan yàlla mu am maqaama mu tolli maqaamu anas ci liggéey yonent bi ak xasaan waccaal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xasaani waaye dafa def tuuti rek mu ne donn naa xasaan ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaktani wa xuttali ihsaana waristu fi mati nabi xasaana moo tax mu ne laqad sirtu abdallahi billahi wahdahu xadiman li xayril xalq xattan ka xasaani mujj naa man sëñ Tuubaa di jaamu yàlla képp rek dong ci yàlla képp rek dong waaye di liggéeyal gën gi mu def ci mbind mel ne ka xasaan waaye mu dox tuuti rek nag daane na nga ilay rabbi salama lisaana wa fuqtu fi mati nabi xasaana suñ borom rikk na làmmiñu arab jox ma ko man sëñ Tuubaa moo tax dépassé naa kawe naa xasaan ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xasaan moom la yonent bi naan wax uhju wa ruuxul qudsi maxaka yu ay yit ko jugal répliqué tontu noonu yii te xam ne jibril mi ngi ànd ak yow di la ëppale moo tax mu ne wa fi mat yi jaawastu kaxban wa xasaana kon gis nga ay dimension la li xutta maa sax sa ani dana surtout xadimal Mustafa misle anas loolu la wax ci anas dañ koy jox yonent bi ab diir lu mat fukki at ak nangam mu nekk ak yonent bi di ko liggéeyal nekk xadimam waaye sëñ bi nee na mujj naa mel ne anas ci liggéeyal yonent bi waaye mu dox tuuti nag ne bari añal xudduus min kulli danas waxinda xayral xalqi jaawasu anas yàlla mi aji setal na ma ci lépp lu eb tër jéggi naa ca yonent ba anas kon gis nga loolu ay tolluwaay la waaye bokk na ci xeetu xasida yi xasida yooyu julli ci yonent bi képp rek dong moo ko tax a jóg takat raamat xasaidi asalaatu wasalaam di sil masaaya zi jawaamihil kalaam sëñ Tuubaa yi sama xasida yi ñooy sàkku di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xasida yooyu julli ci yonent bi képp rek la waaye am na ci yooyu sëñ bi da cee boole julli ci yonent bi en même temps di ci tagg yonent bi usalli alayhi bi madihin mulih wax naa ko sànq lu mel ne nuur daari ni la ko tax a jug mooy julli ci yonent bi ak sant yàlla am na ci yooyu la ko tax a jóg mooy julli ci yonent bi ak tubal yàlla lu mel ne fathul xafaar fi salaati ala mahiya al awsaar bu dee xasida salawaat yi am na ci yoo xam ne way la am na ci yoo xam ne wesar la lu mel ne fathul xafaar muxaddamatul xidma muxaddamatul kubra yépp ay wesar la kantul muxtadin ak yooyu yëpp am na ci yoo xam ne ay way la bidaayatul xidma mafatihul bishri taysirul xasir jaalibatu yooyu yëpp ay way la waaye Sëriñ Tuubaa li mu def ci saatu xam ne bii ci qualité ci quantité kenn mësu koo def gis naa xasida gokk xasida gu yéeme la juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ak juróom-ñeent tur bu ci ne Sëriñ Tuubaa da koo jël tëgg ci ak salaatu ala nabi ba 99 non yëpp jeex muy xasida gu neex gu yéeme xam nga sëñ bi dafa xaajoon am atam salaatu sitta bi bati sitta taatihi ba tamaxati saa yi juróom benn weer yi tagg yonent bi juróom benn weer yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii nag sëñ bi njëkkewu ko da koo mujjee ni ma ko xaajee nii nga xam ne muharram ba mujjantalu jumaadul ula jumaada saaniya ci lay tagg yonent bi
la tàmbale rajab ba at mi jeex ci lay julli ci yonent bi lii sëñ bi da ko mujjee waaye am na neneen nu mu daan doxalee lu njëkk muy doxalee nii moo tax mu ne madaxtu xayral xalqi min muharrami ila intisaafil am daa takarumi lii mooy mujj gi am na lu ko jiitu damay tagg yonent bi rek tàmbale muharram ba at mi xaaj juróom-benn weer yi madaxtu rasul al karim al baasil al ajab min al muharrami waaw matu rasul al karim al baasil al ajab min al muharrami daynun lii ila rajab tagg yonent bi aji tedd di ku yéeme di ko baax tàmbale ko ci tam xarit ba ca rajab nee lii sama aada la sama baax la waaye nag lahu salaati wa salaami min rajabin li xatmi dil xija nihmal muntaab julli ci yonent bi nag ak sëlmal ci moom dama koy def tàmbale ko rajab ba at mi jeex te mooy mujjantalug tabaski kon mi ngi noonu am na ci xasid yooyu la ko tax a jóg mooy tagg yonent bi képp rek ci assana ak almathu am nañu wute soo demee ci sulamul wusul fi sanaa yi xale nabi rasul tagg yonent bi ci sanaa moo ko tax a jóg ak sulamul janna fi sanaa yi muqima sunna am na ci xasid yooyu tuub rek moo ko tax a jóg lu mel ne at tawbatu nusuux xasida yu bare bare la lu mel ne wasiitu ruboox bokk na ci la ko tax a jóg tuub am na ci xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy jégglu yàlla loolu ci xeetu xasida ya lu mel ne taxmiis nag xasida la ko sëñ bi da koo jël sëñ bi wayu ko wala dafa am lu mu jël juróomeel ko wayu jàmbur la jël way wu ne mu yokk ci ñeneen ñeenti way muy juróom moo tax ñu tuddee ko taxmiis lu mel ne xasida ak astaxfirullaha bihi yooyu yëpp xasida yi jéggulu yàlla la te it muy xasida yu am doole taxmiis ku ko jàng ñu jéggal la bàkkaaru ay at yu bare bare waaye ku déglu ñu di ko jàng ñu bindal la tiyaabay juróom-ñaar fukki junni at nga jàng ko ñu jéggal la bàkkaaru juróom-ñaar fukki junni at astaxfirullah bi sëñ tuwaay ne ku ko jàng ba noppi defe ne dangaa dese bàkkaara booba ñaaw nga njort am na kook ci ceddo yi la bokkoon sëñ bi ba mu ko bëggee sauvé xasida astaxfirullah bii la ko jox bokk na ci xasida yooyu nag xasida yoo xam ne nii diyaale ak yàlla rek moo ko tax a jóg yooyu xasida yu bare bare la am na xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy tawasul tuxfa ci la bokk si ndiidi ci la bokk taysirul muhasiril maamul fi tawassuli billahi wal qur'ani wa rasul ca la bokk am na xasida yooyu la ko tax a jóg mooy sàbbaal yàlla képp rek dong yooyu tamit ay xeet la ci xasida yi waaye am na xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy laabire ndénkaane am na xasida yoo xam ne tamit la ko tax a jóg mooy sëñ Tubaa ci boppam ay jaar-jaaram la ci nettali surtout yoonu géej gi lu mel ni ayesa xasida googu la ko tax a jóg mooy nettali yoonu géej gi am na ci xeetu xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy feeñal ngërëm gim ngërëm yàlla xasattu fi sa nasmi izhaar rida an maliki kon yii ma tudd nii ay xeet la ci xasida yi ci wet gii mais dafa amaat yeneen xeetu xasida yoo xam ni ñu bari duñu ko waxtaane nañ ñëw ak yéen foofu tënk ko soog a ñëw nag ci jàng xasida ni ñu ko war a jàngee xasida yi ay xeet la ci geneen anam am na xeetu xasida yoo xam ni sëñ bi daa fekkoon gaa yu baax yi fi jiitu woon lu ñu wayoon sëñ bi ñëw wayaat ko loola wesar la woon sëñ bi ñëw way ko loolu ci xeet la ci mbindum sëñ Tuubaa li ëpp ci téere xam-xam yi ñuy jàng lépp lu fi nekkoon la muy ay wesar sëñ Tuubaa ñëw way ko sawaru sixaar masaalik
jawharu nafis naxju yépp ay way la yu fi nekkoon ñu way ko sëñ bi ñëw wala ay wesar la woon sëñ bi ñëw way ko lii moo tax sëñ bi naan tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wacci li si ala midaadi umar xami nee na taalifu sama sang yi ma fi jiitu woon damaa ñëw di ko beesal man sëñ Tuubaa ngir laabire ngir jëmmi yàlla mi nga xamee ne moo kaweel sama xalima ak sama daa ni mu amee ci téere xam-xam yii yoo xam ne sëñ bi da ko fekkoon muy ay lu fi nekkoon ay sang way ko wala wesar ko sëñ bi ñëw yeesal ko noonu la amee tamit ci xasida yi ñuy jàng téere diine yi moom lu ci ëpp noonu la mu nawiroog mu layinoog yëpp lu ñu ci fekkoon la ba ci mawaahibul xudóos sëñ bi da koo fekkoon muy lu ñu wesar sëñ bi ñëw way ko kon loolu benn xeet la ci xeetu mbindum sëñ Tuubaa waaye noonu la amee ay xasida yoo xam ne ay ñaan yu baax yu bari ay ngëneel mu nekkoon wesar sëñ bi ñëw way ko lu mel ne Sindiidi am na ñaan gu ñu wax du'a us sayfi ñaan gu am doole bari leer lool bari ngëneel lool moom la sëñ bi fekkoon fii moom la sëñ bi wayaat Sindiidi yokk ca tawasul gam ca yokk soo gisee ñaan nga ci biir Sindiidi daanaka na ñaan ga ñëwee rek noonu la ko sëñ bi indee ci biir Sindiidi lu mel ne Tuxfa tur yi sëñ bi tudd ci biir Tuxfa tur la yooyu dafay nekkoon imaamul Xasaali ak ñeneen wax ne tur yii ku def tawasul ci ñoom loo ñaan suñu borom mu nangu sëñ bi jël tur yooyu def ci tawasul ci biir Tuxfatul Mutadarrihiin nga xam ne 58 bayit la tolloog tur yàlla wii di muy 493 moo la moom Tuxfatu tolloog Fattaahu 489 plus 4 lettres mi muy 493 waaye 2204 lettres la moom Tuxfatul Mutadarrihiin kon mi ngi noonu ba tey même Sindiidi bi sax sëñ bi da ko way ñetti yoon Sindiidi bi wayaat na ko ci yàllaahu bil mustafal mahbubu wayaat ko ci yàllaahu inni ilayka al yawma yàllaahu abqil wasilata bil muxtaari yàllaahu la ko indi nag mooy Sindiidi bi ko sëñ bi di way maam soxna jaara moo wàccub liggéey moo tax nga gis ci Sindiidi soxna jaar rek la ci sëñ bi ñaanalu fa Maamor Anta Sali bi Maamor Anta Sali wàccub liggéey sëñ bi daa defaraat Sindiidi boole ci soxna jaara ak Maamor Anta Sali di leen ci ñaanal ñoom ñaar moo tax bee juróom fukki bayit la bee 99 bayit la sëñ bi yokkoon na ci 40 bayit kon mi ngi noonu beneen xaaj bi ci xeetu xasida yi kon xaaj bu njëkk bi mooy li sëñ bi fekkoon fii ñu way ko ñu wesar ko sëñ bi ñëw way ko waaye ñaareelu xaaj bi nag mooy yi sëñ bi dajale ci mbindum sëñ Tuubaa ci xasida yi da am loo xam ne sëñ bi da ko dajale da ko fa fekkoon lii ne fee lee ne fee lee ne fee sëñ bi jël ko dajale ko boo demee ci mel ne téere mel ne Majmuhun Nurayni sëñ bi da ko dajale ne wa kullu ma fihi sahihun manqulun an siqaatin laa dox fii li nekk ci Majmuhun Nurayni lépp lu wér la dañ ko toxalee ci ñu wér ñoo xam ne lompañ amul ci ñoom maanaam du ko jële ci foo xam ne ay source sûre la bu dee ñaan yooyu sëñ bi dajale ci mbindum sëñ Tuubaa li ci ëpp alquran la ak al adihiyatul mahsuura te mooy ñaan yi jóge ci yonent bi ak ñaani gaayu baax yi ak seen salawaat yi lu mel ni xisnul abraar la ca nekk yépp sëñ bi da koo dajale amul ci dara lu ci sëñ bi indil boppam wala lu néew a néew lay doon mutti ci 1% waaye li ci yépp alxuraan la ñaanu yonent bi ak ñaanu gaa yu baax la gis nga allahuma bi tilahli bahaayi xuj bi xartika min ahdaika ihtajabtu mooy ñaan gi mu tàmbalee boo demee ci téerub xayaatul xayawaan ad damayul kubra da nga ko fekk mu ne ñaan googu ku koy wax suba ngoon ñetti yoon sa noon du mën ci yow dara yu mel noonu la sëñ bi dajale ci biir xusnul abraar gis nga xam sunu xaaf fekkoon na bari woon na fi la ko sëñ bi fekk indi na ko ci biir xusnul abraar ayatul xifs
moom itam ak la ca nekk ci njariñ xam nañ ko moom itam sëñ bi indi na ko ci biir Hisnul Abraar. Hisnul Abraar gi nag sëñ bi joxoon na ko waa barsàq yi mooy dëkkaalam yu tedd yooyu ngir ñu di ko jàng. gis nga boo demee ci xasida ak Safinatul Amaan al munjiyatu li xaariha min su'il xaatimati wa balaay asmaan nga xam ne xasida googu ku koy jàng da nga mucc ci suul xaatima te mooy faatu te doo faatuwaale ak gëm yàlla da nga mucc ci balaay jamono yi. Safinatul Amaan la ci nekk yépp sëñ bi da koo dajale waaye du yëfi boppam. boo demee ci Fawzul Muti fi salaati ala nabi safi salaatu yi ci nekk yépp sëñ Tuubaa da ko fekkoon sëñ bi da koo dajale. nga xam ne fukki salawaat yi nga xam ne fukki salawaat la salawaat bu ne ñu war koo jàng fukki yoon boo leen boole muy téeméer yoon nga xam ne salawaat yooyu ku koy jàng da nga am ngërëmal yàlla li gën a màgg da nga mucc ci merom yàlla yërmaane yàlla ak wattu yàlla ci lépp lu ñaaw dana nekk ci yow sa mbiru àddina dana jàpp ni yàlla dana defal respect yàlla dana defal wërsëg yooyu la ci njëkk indi ba mu jeexee nag mu indiwaat fi ay kayfiyaat yoo xam ni ci julli ci Yonent bi la jëm lu mel ne alkantul ahsam bi nga xam ne dañ ko nettali jëlee ko ci al imaamul Xasaali bi mu jeexee mu indi salaat gi ñu tuddee kimya saada liman araada al xusna wa siyaada bi mu jeexee mu indiwaat ci ay salaat yoo xam ne day dàq ñàkk di dàq lor àddina ak alaxira bokk na ci yooyu sëñ bi dajale ci mbindam yooyu sëñ bi dajale duru samin ci la bokk kantul muxtadin ci la bokk kantul muxtadin nga xam ne dañ koy jàng suba ngoon xasida yi loolu danaa ci ñëw am na xasida yooyu dañ ko war a jàng suba ngoon am na ci yooyu nag benn yoon lañu koy jàng ci bis bi doy na am na ci yooyu par semaine la waaye bu dee kantul muxtadin moom dañ koy jàng suba ngoon ala niyati imtisaali amrillahi fi ma amara bi min salaati suba ngoon ngir intention ngir pas-pas ngir yéene jëfee li yàlla digle ci jul leen ci yonent bi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ak yéeney fay jox yonent bi àqam ak delloo ko njukkal kon gis nga ñaari xaaj mi ngi noonu yi mu fi fekkoon ñu wesar ko mu way ko loolu benn xaaj la benn espèce la ci xeetu xasida yi ak yim dajale jël fii lii jël feelee dajale ko mu nekkub téere bi ci ëpp solo nag ci mbirum sëñ bi mooy ñetteel ba te mooy banaatu fikri cheikh muy xasida yi nga xam ne sëñ bi moo ko defal boppam yoonu kenn newu ci daray kenn newu ci lépp sëñ Tuubaa la xasida liggéeyal yonent bi yëpp moom la xasida yi sant yëpp moom la xeet googu mooy gi ëpp ci mbindum sëñ bi jaalibatu ci mel noonu ci la bokk raaya ci mel noonu ci la bokk nuuru daarini ci yu mel noonu la bokk taysiru xasir ci yu mel noonu bokk nga xam ne banaatu fikri cheikh la ba tey am na nag ci xeetu xasida yi muy xasida yi nga xamee ne nit ko tàmbali jox ko sëñ bi àggale ko loolu tamit ci xeetu xasida yi la xuqa wax nañ ne bayit bu njëkk bi Xaadima Jaxate Kala moo ko tàmbali ñii ne baat bu njëkk bi jox ko sëñ bi sofaat ci juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñaar muy 70 bayit amaan na geneen xasida moom itam bayit bu njëkk wi la sëñ Basiiru nee na Xaadima Jaxate Kala moo ko tàmbali jox ko sëñ bi mu àggale ko kon am na xasida yoo xam dañu koo tàmbali jox ko sëñ bi mu àggale ko kon yépp ci xeetu xasida yi la bu dee xasida yi nga xam ne sëñ bi moo ko banaatu fikir sayxi la loolu nag mu ëpp ci mbindum sëñ Tuubaa mën ngaa wax ne mbindum sëñ Tuubaa boo ko doon def mën ngaa wax ne 90% yi lépp banaatu fikir sayxi la mooy yi sëñ bi fental boppam yoonu kenn newu ci xëy nag 10% yi mooy yim fekkoon muy ay wesar sëñ bi way ko wala yim dajale waaye 90% yi moom banaatu fikir sayxi la ak yiñ tàmbali sëñ bi àggale ko kon gis nga boo demee ci Minanul Baaxil Xadim ndax looy wax da ngay joxe firnde xuqa sëñ bi wax na sëñ bi firnde na Xaadima Jaxate moo ko yónnee sëñ bi ñii ne benn baat bi la yónnee ñii ne bayit bu njëkk wi la yónnee sëñ bi àggale ko moo tax sëñ Tuubaa mbindam dafa yéeme
ñu toll Matlabul Fawzayni sëñ bi mi ngi ciy junj xoqa ci biir Matlabul Fawzayni te ñu bari dañu ko bàyyi xel gis nga boo demee ci Matlabul Fawzayni bayri bu naan wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu salawaat al xamsi dahban yaa xakim bayri wu yéemee ngi noonu ci wet yépp nag tey bayri bu ñu ko dee jàng liñ ciy njëkk a jàngee mooy sëñ Tuubaa ñor di ko julli ñor muy sañc Tuubaa di fi ñaan mbooloo benn mbooloo rek la sëñ Tuubaa ñaan muy mbooloo muy taxawal julli waaye boo xoolee ni ko sëñ bi defee da ngay xam ne sëñ bi lu ko ñor lay ñaan wal tusbitan bu ne woon wal tusbit mu doy waaye mu indi nuunu tawkiid gi fii gi day delluwaat ci bayit gi bayit du ko jiitu kon ci Tuubaa gii nanga fa saxal jamaatan mu def ko nakira waaye mu ne tuqiimu fi'lul mudaari la ko def ad-daalatu ala dawaami wal istimraar bu ne woon as-salawaat rek mu doy ñoo xam ne julli juróom la waaye mu fetluwaat ne as-salawaatul xamsi ñu ne mu ne dahban te tuqiimu gi daanaka li muy firi mooy dahban rek ndax fi'lul mudaari moom continuité la ñu ne mu ne yaa xakiimu sëñ Tuubaa ku yéeme la bayit woowu mooy 78e bayit ci Matlabul Fawzayni xakiimu valeur numérique am mooy 78 loolu lu yéeme la waaye ndekke mbooloo mi sëñ Tuubaa bëgg ci Tuubaa ñu sax fi di taxawal julli juróom ci dappetu ndekke ñooñee seen melo na sëñ Tuubaa bëgg ñu mel ko sëñ Tuubaa def na ko ci xasida goo xam ni xakiimu la ci ay bayit 78 bayit la muy xasida xoqal bu kaaw moo tax sëñ Tuubaa xoqa daf cay way saxaaba yi te daana wax ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine kon xoqa lañu war a roy kon xoqa baat bu njëkk bi wala bayit bu njëkk bi Xaadima Jaxate Kala moo ko def yónnee ko sëñ bi waaye am na geneen xasida goo xam ne sama turandoo Cheikh Mahamadul Bachir wax na ne Xaadima Jaxate Kala dafa tàmbali benn bayit mooy waxaftu bi baabin lam yakku xattu murtajaa waxoofa salilin xaasiran xayra murtajaa bayit bu njëkk bi sëñ Xaadima Jaxate Kala moo ko tàmbali waaye ginnaaw ga mu yónnee ko sëñ bi àggale xasida gi ba mat yaakaar naa fukki bayit ak ñaar wala fukki bayit la ci sëñ bi yokku ak benn bayit yooyu muy fukk ak bayit moo tax sëñ bi ba mu jotee bayit rek lam ca teg mooy walam altafit min baxdi it yaani baabihi ila xayrihi min xawfi darain aw rajain Xaadima Jaxate ne taxaw naa ci bunt boo xam ni ku fa taxaw dañ tas sa yaakaar taxaw naa fa taxawaay ko toroxlu jublu ki gën ci ki ñu yaakaar bayit yi la Xaadima Jaxate Kala jox sëñ bi tekki ne wala altafit min baxdi it yaani baabihi ila xayrihi bunt boobu ba ma fa accès muy bunt bu yàlla boobu gestatuma kenn ku dul yàlla gestatuma kenn ngir ragal lor wala am yaakaar ju may am ci yow ñu ne ko xanaa tax mu ne li ilmi yaqinan anna man ama baabuhu li zuhrin daxa aw raxbatin naa la maxraja ndax damaa xam bu wér ne buntub yàlla yi ku fi ñëw ngir am loo tiit wala am looy xemeem bu dee looy tiit da nga ci mucc bu dee looy xemeem dana agsi ci yow kon benn bayit la ko Xaadima Jaxate Kala jox sëñ bi yokkaat ci fukki bayit kon am na ci xasida yoo xam ni ci xeetu xasida yi mooy xasida yuñ tàmbali jox sëñ bi àggale ko kon ñeenti xeet mi ngi noonu ci xeetu xasida yi waaye am na ci xasida yi nag xeet yoo xam ne ni sëñ bi da ciy tontu lu mel ne xaaloolu yër kan am na ay wax yu ñu doon wax sëñ bi tontu ci xaaloolu yër kan ñi ko wax naan jengal ci buntu buur yi kon taxus jawaay te tox ni kolomaaxi ni xaaloo safihun moom itam ci yooyu la bokk dañ doon wax ci mbedd bi naan sëñ bi daa dese sëñ bi daa nangam mu tontu leen ci xaaloo safihun li sarfi anhum basari kon yooyu ci xasida yooyu la bokk kon mi ngi noonu
xeetu xasida yi xeetu yu bare bare la am na yu mu taxmiis wax naa ko am na yu mu taxmiis yoo xam ne daa fekk wayu kenn mu jël ko yokk ci ñeent muy juróom am na yu mu tastiir fekk wayu keneen mu jël yokkaat beneen bayit muy ñaar am na yu mu tasliis am na lu mel ne xasida kaxab googu baanat suhaada sëñ bi ñëw na ko moom itam woyaat ko moo tax ma lee baanat suhaada fa qalbi yama matlubun matbulun sëñ bi mu ñëwaat dane baanat suhaada xal bu fii tamthilun ba ni mu àggee tatmim na alfiyatu ibnu malik lenn ci ay wayam kon yépp ay xeet la ci xeetu xasida yi am na ci xeet yoo xam nag sëñ bi da koo def ci xasida yi daanaka muy ay cax lu mel ni assinu muhjama moom itam yooyu ay xeet la ci xeetu xasida yi am na genn xasida koo xam ni sëñ bi da ciy way Mamoud Ansali moom itam comme forme bi mu defee assinu muhjama noonu la ko war a defee damay bañ a guddal moo tax kon yëpp ci xeetu xasida yi la kon fi ñu tëjee rek ci tënk mën nañoo ñëw nag ci jàng xasida xasida ni ñu ko war a jànge mooy kuy jàng xasida li nga war a njëkk a def mooy jàng ko ngir jëm yàlla képp rek dongo gis nga sëñ bi muy ñaan ca Jaalibatul Maraaxib ne yàlla na nga yar na nga tarbiya ci sama mbind képp koy jàng da caa boole képp koy jàng ngir jëm yàlla wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalihin li wacci rabbi kon ndeke ki xaside yi di yar ndeke ki ñuy tarbiya mooy ki koy jàng ngir jëm yàlla kuy jàng xasida da nga war a laab ci sa yére laab ci sa yaram laab ci sa barab bi nga nekk ci zaahir nag ak ci baatin laabu zaahir ak laabu baatin di xalaat ci yàlla ak ci yonent bi di xalam maxnaa xasida yi boo xamul maxnaa xasida yi ngay jéem a teewlu jëmmi sëriñ bi di ko jàng ngir jëmmi yàlla ci yéenu yu dëggu te nag di ci fas li nga bëgg xam nga dafa siiw ñu ne kuy jàng xasida bul fas loolu siiw na ñu ko wax mais nag loolu bokkut ak li sëñ bi bind moom sëñ bi dana fan wi maa shi'ta inda xiraati xasidati min xasaidi maa shi'ta tajidu insha allah fa innaka tajidu insha allah sëñ bi nee na fan wi fasal yéeneel maa shi'ta la la soob kañ nga yéene inda xiraati xasidatin min xasaidi waxtu wa ngay jàng ak xasida sama xasaayid yi fas ca yéene ca la nga bëgg fa innaka naka yow tajid da nga ko am insha allah taala in kaana mimma qultuhu baxda xuruji min jolof aw qultuhu tilka sanat bu fekkee bokk na ci nga xam ne wax naa ko ginnaaw bu ma jógee jolof te mooy ba muy dem ci géej gi wala ma wax ko ci at moomu avant may génn lu mel ne bidaayatul xidma ci xabla xuruji la bokk lu mel ne xamitu man yeex si mu ne dara ci xasida yooyu la bokk kon kuy jàng xasida sopp nañ ci yow nga sol yëre yu laab yëre yu set gëttu tamit barab ba nga koy jàngee moom itam bu ñu ko mënee cuuraay wala parfum ko moo ci gën ndax malaaka yi dañoo bëgg xet gu neex te fu ñuy tuddee yàlla dañ fay teew te xet gu naqari da leen di sonal la ca gën mooy jublu penku ba noppi teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa ba mel ne yaa ngi jàkkaar ak moom wala bu teewoon comportement bi ngay am ak pastif bi ngay am nga fexe waxtu wu ne xam ne yow boo gisul sëñ bi mi ngay jàkkaarloo yow ba tey bokk na ci jàng xasida comportement bi nga war a yor ginnaaw yi ma wax am na ci xasida yi xasida yu sëñ bi wax ne lu dul ñoom ñoo leen kawe sëñ Tuubaa nee na man araada an yantafia fi l dunia wal axirati fal yajtahid fi ma katabtu fi baqiyata muksi hama shahidna bi karamin fa tilka al makatiba faqat xayra al qurani wal hadis qatan wa laha barakatun azimatun lam takku fi xayriha min altawalifi
sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a jariñu àddina ak àllaaxira na farlu na góorgóorlu ci li ma bind ginnaaw xama saxinaa bi karamin loolu ma bind ginnaaw xama saxinaa bi karamin kawe na lu dul alquran ak xadis ci la dogu te barke bu mag manqué boo xam ne nekkul ci yeneen taalif yi kon yooyu it nga xam ko di ko jàng bari na xam nga sëñ bi daa xaajal boo xam xasida ñetti xaaj njëkk géej gi période géej gi ginnaaw géej gi mais nag foofu dafa jaxasoo fi mu toll bari na ku naan la xasida yi moo njëkk géej gi te fekk xasida yi ginnaaw géej la ginnaaw géej gi la daa dugg ci tab yiitu maa nu si xam ñal xidam wax naa ko léegi xasida ak jaarit maraaxib ci biir géej gi la ko sëñ bindee waaye sëñ bi mu jógee ci géej gi da ko bindaat jaarit maraaxib bi ñuy jàng nii mooy bi sëñ Tuubaa bindaat ci ginnaaw géej gi bisri sëñ bi da ko woyoon ci Tuubaa gu njëkk ga bisri bii ñuy jàng mooy bi sëñ Tuubaa woyaat ginnaaw géej gi day mel ne yi sëñ Tuubaa wax ne mu kawe lu alxuraan yi ci ëpp moom la ñu yor tey jii di ko jàng même Matlabul Fawzayni bii ñuy jàng nii bokkut ak bu njëkk ba sëñ bi da ko defaraat bu mujj bi moom la ñu yore nii kon loolu it jar naa xam loolu mooy tabyiid maa nu si xam ñal xidam su ma ci duggee day gudd pour leeral loolu waaye sëñ bi ci mujjam daanaka la mu njëkkoon a bind yëpp sëñ bi di ko bindaat te tur bi mi ngi fi des wax naa la sindi di yàgg na ñu ko sëñ bi bind ci fukki atam ak juróom-ñaar wala juróom-ñett fii awli suñu sinil bu loo xam sëñ Basiiru wax waaye sëñ bi da ko wayaat ñetti yoon ñaar ak bu njëkk ba jas bi ñuy jàng moom itam noonu kon képp kuy jàng xasida te bëgg caa jariñu faaw nga jiital yéene ju sell ngir jëm yàlla Sëñ Tuubaa nee na yaa man yuridul fawza fa xaddimi niya xabla sax yi fil ulal mardiya yow mi bëgg a texe lépp looy def na nga ci jiital yéene sëñ bi ba muy saraa bayit yii dana li ma ci namm soo bëggee am li nga bëgg àddina ak alaaxira looy jëf da ca yéene jiitu ndax kenn ku ne jëf ja la nga ci yéene képp ngay am boo ci yéene benn mbir moom nga ci am boo ci yéene yu bari mbir yooyu yépp nga ci am kon kuy jàng xasida jiitalal pas-pas jiitalal pastéef jiitalal jàng ko ngir jëm yàlla képp rek dong jiitalal jàng ko ngir liggéeyal sëñ Tuubaa ndax kuy jàng xasida da ngay liggéeyal sëñ Tuubaa ba noppi ngay teewlu li ngay jàng teewlu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mi sëñ bi li ëpp lu muy wax ci xasida yi ci moom la jëm teewlu sëriñ bi teewlu màggaayu suñ borom bi li gën boo koy jàng mooy nga wéet soofa nag problème am na fi mu toll nii nit dana wéet te wéetul nit dana nekk ci mbooloo te wéet fekkee yaa ngi jàng yow dong yaa ne tayar sa téléphone wala taal télé ah xam ne yaa ngi jàng wéet nga waaye wéetoo nit it mën naa nekk ci junni nit ba noppi am teewlu bu mel ne daa nekk ci biir àll moom képp wax naa ko sànq kuy jàng del fas li nga bëgg sëñ Tuubaa moo joxoon ndigal loolu fan wi maa siixta hinda xiraati xasaytan min xasaayidi tajid insha allah ñu nag dañaan la ah bul fas sëñ bi fasal nañu ah kay sëñ bi fasal nañu de waaye moo ñu jox ndigal ne nañ fas sëñ Tuubaa nee na saa yoo bëggee jàng alxuraan na nga yéene génn ci lépp lu la yàlla tànnal dugg ci lépp lu la yàlla tànnal soo bëggee jàng sama xasiida yéene ci li nga bëgg da nga ko am soo bëggee wird yéene ci yàlla jariñ la àddina ak alaxira njariñ lu ànd ak lor ànd ak jege yàlla booy naafila yii jublu ci dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama kon xasiida bokk na ci li war ko koy jàng nga xam ne yaa ngi jàng lu dul alxuraan ak xadis li ngay jàng li nga yor ne di ko jàng loolu moo ko gën kon kuy jàng xasida war na mu jàpp jublu xibla toog fa laab soo mënee jiital jàng alxuraan nga jiital ko loo mën rek maa tayassara fonk xasida yi bul teg dara ci kawam lu dul alxuraan ak xadis xasida kenn du ko teg ci kaw suuf te booy jàng
fexeel di jàng loo xam ne mën nga koo saxal ndax lu sax te néew moo gën lu bari te saxul soo ko mënee tamit xasida yi ngay jàng laajal sa sëriñ ndigal ba mu jox la ko wala nga fexe mooy yow mën a def ba sëñ Tuubaa tànnal la yi ngay jàng moo xam ci gént la moo xam ci yeneen anam ba mu tànnal la yow yi ngay jàng ndax am na ci xasida yoo xam daa diis am na ci yooyu saman lañ ko war a jàng lu mel ne xidma ñu néew ñoo ko mën a saxal par bis am na ci yooyu subaa ngoon lañ ko war a jàng lu mel ne kantul muhtadin lu mel ne duru samin lu mel ne muqaddamatul amda subaa ngoon lañ ko war a jàng lu tax loolu ak fu ñu ko teg sëñ Tuubaa nee na bi may dem ci géej gi bay wayaat xasida muqaddamatul amda nee na fi ma ko wayaatee mi ngi toll ne diggante Ndar ak Ndakaaru il bi ma ko tàmbali noonu foofu la mel nee na bi may wax ba tudd bayit woowu yu bastirukal baax yi bi xatti karamatan wa in kuntu an adad ma ne saa nax yi bi may toll foofu rek la ma yàlla may xasida gii di muqaddamatul amda ñu koy jàng ca xabrub yonent bi subaa ngoon ca bopp yonent bi kon koy jàng di ko jàng subaa ngoon barkeel ko ci loolu moo gën kon kii jàng xasida yooyu yëpp da ko war muy teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa te it boo koy jàng dee ko jàng ngir jëmmi yàlla képp rek dong te xasida ga nga yor fonk ko di ko jàng xasida ga keneen yor moom itam fonkal ko xasidaam waaye jàpp ne maa ngi jàng xasida gi maa gën ku jàngul xasida gi loolu ak waru la yàlla nañ ci yàlla musal yow mi jàng xasida tamit di am yooyu gis suñu borom dina defal kasu xamal ne àggagoo de daa mel ne kuy tukki rek gis ay tabla ci yoon wi loolu indication la waaye àggagoo am na ñoon nag buñ foofa la loolu rek la ñuy gis yam foofa saw yoon du àgg mbokk yi xasida turu yàlla da caa nekk ismullah isam da caa ne du lu ñuy fooye du lu ñuy caaxaane te it ko man nga wut yoo saxoo mu doon sax sas nga xam ne loo tabje da nga ko jàng te di ko jàng ngir jëmmi yàlla kon mbokk yi daa mel ne xam naa li ñu ma joxoon ci waxtu weesu naa ko lu bare bari kon mën naa yemale fi waxtaan wi rek di dog ngànt di jéggulu bu baax a baax ci xam-xam bu néew bi ci làmmiñu wu leeral bi ci ñàkka matal gi ci ñàkka leer gi ñoo ngi koy tuub di jéggulu di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu